TV breaking news Mama Diski musician balemu kabada abankoka musician balemu akatara ka musikoke ya je fonni kolbe kum wuri ka nyame basuma mbokk gamesi di moy Mama Diski musician bu mag la bo xamne ne kabada ak de kay nek gannaaw kabada dañ ko dé déglu motax gis ngeen wa kabada jigen ñi ndaw ñi yu ci woné contenté ci Mama Diski Excellency président Adama Barrow mu ngi toog moom ak léegi Sadio Mballo ak ministre yëpp Mama Diski moo nekk di intervenir
NBB TV Kabada Sadoto Mama Diski President so joni min nodda pendanda Mama Diski Sula Sule mo me alonko abe sirin Kabada banko kan ali aje ay ambiance men ki jang suma mbokk ga men ci ki moy Mama Diski nit la ko xamne ndawi Kabada dañ ko bégé xalé Kabada dañ ko bégé Mama Diski ngok artiste bu mag ñoo déglu ci suufi Kabada Pa Diagne moo fi nekk live program Kabada tey on the 6 September 2020 Mama Diski mu ngi dem nuyonteeg His Excellency President NBB TV Kabada Sadoto Mama Diski President so joni min nodda pendanda Mama Diski Sule mo me alonko abe sirin Kabada banko kan ali aje ay ambiance men ki jang suma mbokk ga men ci ki moy Mama Diski nit la ko xamne ndawi Kabada dañ ko bégé xalé Kabada dañ ko bégé Mama Diski ngok artiste bu mag ñoo déglu ci suufi Kabada Pa Diagne moo fi nekk live program Kabada tey on the 6 September 2020 Mama Diski mu ngi dem nuyonteeg His Excellency President Adama Barrow Mama Diski moo nekk ni mu ngi dem nuyoo His Excellency President Adama Barrow Mama Diski His Excellency President Adama Barrow kontaan na ta pour taxaw ak Mama Diski xam na ne artiste bu mag a mag la His Excellency President Adama Barrow ak Mama Diski